وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في زار مولدي من في البار ربنا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا 18 Safar bu Magal de Touba. في زار مولدي من في البار ربنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ذي الغفران والكرم ثم السلامان عد الخلق كلهم على الذي ساد في العرباء والعجم محمد خير خلق الله البهم mbokki julli di mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen ñaanal di ñaanal suñu bopp di ñaanal Serigne Saliou suñu jàmbar ja suñu borom dolli ko ay leer te tax ñu ci barkeem di ñaanal bu baax mboolem njaboot gi mu fi bàyyi suñu borom teg ci loxo aar leen sàmm leen ba naal yi ñu am ci liggéeyal Serigne Touba seen maam ñu def ko ci seen sago di ñaanal mboolem mbokki murit di ñaanal kullu dongo tarbiya ci njiital Serigne Saliou Sall di ñaanal bu baax mboolem koo xamante ni féete nga ci kër gi di ñaanal ñëpp rek di sàkk ci ñoom ñaan wasalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Massamba. jërëjëf Serigne Abdourahmane jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu daa mel ne yaatu na lool te it matale na la xanaa ñu ñëw ci li waral plateau bu am solo bii muy ci baas bii di nekk ci buntu kër Serigne Saliou xanaa tey dañuy ñëw ci question bu njëkk bi rek. ci li ñu fas yéene waxtaan ak mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina ñi nga xam ne ni ñoo suivre groupe Khelcom communication ak soppe ndongo tërbiya yëpp sëñ Abdourahmane tey dañuy fas yéene di waxtaan suñ question bu njëkk rek xanaa di la laaj lu jëm ci Serigne Touba ak màggal gi ak may yi ko suñu borom may ci xasida yi ba tax mu ne kiraamati xattu yadi fi xidmati muayyadi wa kaana li bi afyadi allahuma lil karami sëñ Abdourahmane kon dañuy ñëw ci ubbental rek muy question bu njëkk boobu rek boo ko defee ñu gën a mën a jàll ci waxtaan wi ba ci kanam. Massamba ñu ngi ziyaara baax ci question bu am solo boobu macha allah mu mel ni Serigne Touba ak màggalam gi ak xasida yi nga laaj muy lu jar a bàyyi xel lu ñëpp war a xamit ndax maanaam ak xàmme dafa baax mbir mu ne rek nit ki nga xàmme dafa baax lool moo tax sëriñ bi ak xàmme lu ko ñoroon la moo tax joxe na ay critères yu ab taalibe war a toppeb sëriñ joxe na ay critères yoo xam ne ab sëriñ noonu la war a ànde ko taalibe ba tax mu ne uri li wajhi maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila man de yoonoo maa ngi koy wan bépp murid ñu ne ko murid ban mu ne murid saadix waaye bu yewu moo tax ak xàmme akuk yewu lu ñoroon sëriñ bi la macha allah kon ku ne ko war a def mu mel ni sëriñ bi màggal gi mu xam ni moom la woote ndax li ko booleeg tubaab yi boo xoolee lépp rek ñoom dañoo jàpp ni sax ab prisonnier bu nu jàpp la te nekk ne ndekete njuumte la moo tax mu ne xarajtu yow ma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fii sëhri safar maanaam génn naa ci bisub safar génn naa ci bisub fukki fan ak juróom-ñett di bisib gaaw ci weeru safar ngir lan ngir liggéeyali sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg kon ñu ko jàppee ab prisonnier ñooñu dañoo juum moo tax mu dellu wax ni jàkkaarloog ñoom ne leen axrajtumoo nii naatiqiina bi anna nii abdul ilahi wa inna nii la mujahidu wa zanantumoo anna al madafia hindana wal kullu minkum zooxilan wa yuxaasidu wa maqaalukum xaqun fa inni habduhu wa xadimu abdillahi fa huwa alhaamidu wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu inni ujahidu bil hulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu saahidu loolu la sëriñ bi wax nasaraan yi mu ne leen axrajtumuni génn ngeen ma naati xiina ngeen wax ne bi ànd nii abdul ilaahi ab jaamub yàlla la mujaahidu damay jihaad waaye ngeen jot ni damaa yor ay kënoo ki fetal ngir songu leen waaye seen jot loolu ngeen jot ni man ab jihadiste la dama koy dëggal lu wér la man jihadiste la waaye xam ngeen lu may jihaatee bu ne li may jihaate mooy al ilmu wa tuqaa xam-xam ak ragal yàlla laay jihaate te loolu yàlla seere na ko kon du ma daw responsabilité ci si li ngeen wax moo tax bu mu demee ba jihaat ak ñoom ba jeexal koy lam wax mooy jihaadiyan qada wa bayhi rabiha wa listiwaaya kulla kalbin nabaha sama jihaat jeex na
njaay mi ma doon njaay tonawu na waaye bépp xaj buy baw di nga jëm feneen ci budul man daal di wax ni jihaadiya bil aqlaami fil bahri qad nafa hidallaahi wal islaami bil fisqi wal jërmi mu ne sama jihaad ci xalima laa doon jihaate ci géej gi laa doon jihaate ak ñoom jihaadiya bil aqlaami fil bahri qad nafa jeex na takk hidallaahi dàq na leen maam ñoom ñëpp dàq na leen ci géej gi kon sëriñ bi baatub jihaadiste nangu woon na ko ci ñoom waaye li muy jihaate yi wax na ko wuuteeg ni nga xam ni moom la ñuy tuumaal ci jihaadiste yi xew léegi looloo taxoon ñu génn ko fii waaye xaside yi nga xam ni sëñ bi moom ngay laaj lépp lu sëriñ Touba am ci la ko amee ndax maanaam lépp lu mu defal nit mu jàll ci la ko sëriñ bi defee ndax dafa wax ni kitaabati min lawhi rabbi tanqulu laa yamtari fiihi nabihun yaqilu nee na sama téere yi ñu ne mu ne ci lawhul mahfuus lay jóge ñu ne ko waaw mu ne waaye ku amum xelit du ko werante ku amum xel ku ne doo sikk sàkk loolu moo tax mu ne yabus tumtidaahi jumlatan haadaha nabi min an nafi wa huwa al bahru zul jalbi wan nafi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dañoo wax ne njariñ bu doon téeméer la juróom-ñeent fukk yi ak juróom-ñeent yëpp dañ koo dëxañ ci jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam benn njariñ li lan tasaare ci àdduna ñëpp di ci jariñoo waaye sëriñ bi nee na képp kuy jàng xasida yi ñu yullil la njariñ yooyu nga xam moom la ñu dëxaloon sallallahu alayhi wa sallam ba nga mën caa jot mu wax ni sahittu yaanan anna mawlaaya wahdahu bi xatti yuri man yabtaqi hadiyahu laqam yoonu njub képp ku koy sàkku yoon wu fa jëm xamal nañ ci sama xasida yi la ko Sëriñ Tuubaa di la ko suñu borom maanaam di wane mu mel ni loolu ñëpp ci war a def taxaw seetlu xamee ko bu baax ndax sëriñ bi dafa am hadis bu am solo boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax mu nekk muttafaq alayhi ñëpp dëppoo ci mu nekk hadis bu wér yonent bi def ni iza maata ibnu aadama inqataa amalahu ila min salaasa sadaqatun jaariya aw ilmin yuntafahu bihi aw waladun saalih yadduhu lahu mu wax ni nit ki saa su faatoo ay jëfam yëpp day dagg dootul am benn jëf buy dem te ku ne xam ne ak dund nit ki li muy dund yàggut te li muy dund li muy yàggadi ci la war a jëf li mu war a dunde li mu war a dunde la njabootam ci la war a jëfit lu mu war a dunde ëllëg war caa rawee ëllëg te mu nekk temps bu gàtt yàlla moo ko jubloo noonu moo tax yonent bi ne nit ki saa bu deewee ay jëfam day dagg ba mu des ñetti jëf yi dul dagg bokk na ci ku fi bàyyi sadaxatu jaariya loo xam da nga koo joxe woon ngir yàlla njëriñ la di la fa fekk wala nga wàcc fi doom ju baax joo xam da lay ñaanal wala nga bàyyi fa xam-xam bu ñuy jariñoo sa yonent bi nee na ñett yi daal ku ko fi bàyyi soo faatoo sa jëf du dagg day ñëw ba tey Sëriñ Tuubaa nag defal ñu lu am solo mu ne yaa saa ili an amalin laa yanqatiya xus ilal jinaani misaani yow mii laaj jëf ji dul dagg ngir boo faatoo ñu lay fay sa jëf di continuer nee na xus ilal jinaani misaani jàppal sama misaani rek xasida yi jàpp leen ba àjjana say jëf du dagg kon mel ne xadis bi yonent bi waxoon ñett la ci waxoon Sëriñ Tuubaa yàlla jagleel na ko muy boo jàppee xasida yi di nga am ñett yooyu boo fi jógee sax sa jëf du dagg kon mu mel ne xasida yi sëñ Massamba nekk na loo xam ni murit yëpp ko war a fonk jàpp ko bu baax a baax ndax li ci sëriñ bi am dafa rëy loolu te yaatu macha allah. jërëjëf Serigne Abdourahmane ci bind bu tooy boobu nga jox murit yi rawatina ñi nga xam ne nii dañoo aju takkaayu fas yéenee jublu lenn lu dul xasida yi ndaxte kat Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daf ko wax dane ñëwuma ci àdduna ngir lenn dama ñëw rek ngir yeesal sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu ara wa inni ahmadu kon boo ñëwee indil ñu ñuy déggaat ci bayit yooyu noonu muy wax wajaxal kitaabati mina zala yawmi fawqa salatan qubbilat wa sawmi wajaxal midaadi fawqa kulli ma barakatan kama tari sama yi di wax may yi ko suñu borom may ci xasida yi ak barkeel gum barkeel tey soo ñëwee indil ñu ci lu mel noonu dañ ciy kontaan lool waaye di soññaat le comme li suñu Abdoul Ahad Mbacké doon wax naan sàllaahu de xasida yi Serigne Touba wàccal leen wàccaloo ko fi kenn ku dul yéen su ngeen ko fi wàcceel seen bopp la ngeen ko fi wàccal kon ndokk bañ ci nekkee di santaat bu baax nag di ñëwaat ci deuxième question bi rek bi nga xam ne nii moo waral cooli li nga xam ne nii tey moo waral lépp ndaxte li ko sëñ Moussa ko doon waxee rek naan képp ku màggal bésub tukkeem ba aj nga obra nga jihaad nga am nga yool ba kon sëñ Abdourahmane ban soññee ngay jox ci màggalu Touba ak njëriñu màggal Touba ak melokaan bi murid saadix war a mel buy ñëw màggal Touba nan la ci war a mel ak njëriñu màggal Touba sëñ Abdourahmane. macha allah sëñ Massamba ci bayit yooyu nga tari nga xam ne sëriñ bi fi mu ne ñuy wax mi ngi taw waaye li sëriñ bi li ñaan na suñu borom defal ko xasidaam yi mu barkeel ba mel ne ndoxum taw
te Serigne Touba wax na ne lépp lu mu ñaan yàlla day bàyyi ba yàlla may ko mu doog ko ñaan ndax ay tegg na mayu ko muy ñaan yàlla lu mu ko mayagul sax nag kon loolu lu am solo la. mu mel ni xasida yii ngay wax lépp ci lañ war a jàpp bu baax te xam ni mooy mbégum sëñ bi màggal gi it dara jiituwu ci loolu te it xasida yi sëriñ xasida lu fi yàgg la ndax baatub xasida li muy firi xasdu baat bi cosaan bi mooy masdar bi mooy xasdu li muy tekki mooy ak jublu nit ki ak jubloom mooy xasdoom moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni képp ku topp ci saawa mooy ci saawas nag wala saawa aw yoon ku ci jaar te koo wàcc bu yàggee di nga jot jëmm mbaa nga jot dëkk nee na xasida yi ñooy sama saawa képp ku ci jaar te koo wàcc bu yàggee sama jëmm moom ngay daj moo tax Sëriñ Tuubaa li lay xamal ni moo yéeme ndax xasida yàgg gi mu fi yàgg am na ñu ko daa def bu sayri daana way ay xasida yonente bi ay xasida Kaxbu daana way yonente bi ay xasida Xassaanit daana way yonente bi ay xasida moo tax sëriñ bi wax ni wa fii mathihi jaawastu Kaxban wa Xassaana Kaxba Xassaan jéggi naa leen ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci la amee lépp kon day mel ni saawa soosu nga xam ni mooy saawa sëriñ bi képp ku ci jaar te koo wàcce xamal ni jëmmi sëriñ Tuubaa moom ngay jàpp kon xasida yooyu nag dañ ko war a xam bu baax a baax murit bu koy jàngeen nga war koo xam ndax li tax mooy ginnaaw bi nga xamee ni sëriñ bi li ma wax ni xasida dafee yàgg ñoo ñëpp day doonoon way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye li la xamal ne sëriñ Tuubaa moom moo yéeme ba tax ku ne xasida rek sa xel nekk ci moom xasida téere bii ñuy wax Saadatu Tulaab li ci sëñ bi di jàngale mooy grammaire arabe baat bu jiitoo nii maas nii lañ ko war a maas araf bii nangam moom lay jàngale muy grammaire arabe waaye boo ko gisee da nga naan grammaire lay la jàngale waaye sëriñ bi wax na wa min fawaidi hadha an-nadmi anna kulla man qara'ahu saadatan la shaqawata bahdaha nee na bokk na ci njëriñu woy woowu muy Saadatu Tulaab képp koo xam ne jàng ko texe nga texe goo xam ne dootoo ci amati texe di te kooku grammaire lay jàng ana moo kon jës bu mi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay jàngale moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon na ci njaareem ne jës bul xulóob képp koo xam ne jàng nga ko ba mu àgg nga tufli fa nga tufli mu taw bu tawee mu sax ñax ak jur ñëw lekk ca ñax ma jur googee ku ko lekk boo sa yaram xaraawal na sawara moom jës bu kon moo lay xam ne sëriñ bi moo ami may sëriñ bi waxoon na ni maanaam bis mës nañuy jàng ci njaareem am kuy jàng lool baat bi naqari Sëriñ Tuubaa moo jóg wax ci mag ña fa ne woon ne ku ko mën a noppiloo te du mer sëñ Masamba daal di jóg ñëw na ko sëriñ bi nee na nga ñëw barkeelu ci ataaya ji mu doog a daggal njàng mi loolu day wane ni may yi nga xam ni moom la ko yàlla defal ci xasida yi kon képp koo xam da ngaa jug di ci jaar dafa war a aw yoon daa war a wér daa war a neex ba pare pas-pas bi war a nekk lu dëggoo ndax jamono dafa toll foo xam ne ñëpp daw nañ jëm xasida yi dëgmal xasida yi waaye ràññee gi des na bu baax te Sëriñ Tuubaa wax dëgg yàlla naxuñu bañ na ko ba muy wax ab murit ni ngay tànneef sëriñ dafa wax ni wax tabiri rijaala xabla suxba wala tu saahibu xumran aw zaarax ba bala ngaa àndatee kenn na nga ko seet bul ànd ku bëri xeemem téef mbaa ku iñaan daa di wax ni isbaana jëhran annama suyooqu hadha zaman julluhum fuxooq loolu wér la ni li ëpp ci sëriñu ji mu jug jamono ji ay fiir la ñuy doon léegi bu ñu àggee ci jamono jooju sëriñ bi moo ko wax nit ki mënoo xàmme loolu war ngaa góorgóorlu bu baax ci xasida yi te di ko def te yàlla rek a tax baas bii ngay gis li muy rëy ñu def ko nii ak ñu defoon ko bañ koo baas ñu taxaw di jàng la ñu yemale ndax loolu la ñu sëriñ bi nàmpatal moo tax fi mu toll nii màggal gi nga xamante ni sëriñ bi da koo woote lam ci jublu dafa waxoon ni bis bii bu ñëwee képp koo xam ni sama mbégte sa mbégte la nang ma ci sant la yàlla kon moom priorité ci màggal gi li dalee ci ginaar ba ci gilleem nee na nang ma ci sant la yàlla li dalee ci ginaar ba ci gilleem kon li nga xam ni moo ci jiitu mooy bernde waaye bu ginnaaw bi bernde jàllee ba biiri fees ku ne xam na ni nit ki saa su lekkee ba biiram fees li ko bakkanam di jox mooy tëdd nelaw waaye nag duñ tëdd de bu ñu lekkee ba suñuy biir fees dañuy ñëw dundal suñu ruu li ñuy dundale suñu ruu mooy xasida ndax maanaam nit ñett ko composé alxaqlu wal jismu war ruux nit koo gis muy dem ñett ko boole muy xelam ak yaram bi ko xel wi ne ak ruu gi yaram lan moo koy tàggat muy liggéey mooy tàggat aw yaram ba yaram wi di dund moo tax tubaab yi nga xam ne ñoom liñ jëm mooy sport waaye am na xeetu liggéey bu nit ki di liggéey ni ko sëñ Saaliw doon tàggate muy bay yaa ngi sport ndax sa yaram ci liggéey loolu mooy tàggat yaram xel lan moo koy suuxat lan moo koy jëmale kanam ñu ne xam-xam mooy leer ji nga xam ni
mooy leeral niital nit ki ba mu mën a xam fi muy jaar ak fi muy teg tànkam loolu li sëriñ bi kenn jiituwu ko ci. ruu lan moo koy dundal ñu ne jaamu yàlla ruu buy jaamu yàlla day gën a bees day gën a set day gën a sell day gën a ragal ruu bu dul jaamu yàlla day dem ba xumaat moo tax sëriñ Mbay sëñ Moussa Ka waxoon ni lépp lu yàgg am xumaa ga fay ruusa ko fo daal di wax ni Bamba wurusu sell la waayam dërëm bu sotti la te ko amub rax yaru la ab raxa bon day taxa fo daan ne xànjar lu dar ci wurus xasal su ko tëgg di gis xam ni dafay nduru wurus di wurus du fo kon maanaam ruu li koy dundal mooy xasida yi moo tax bu ñu berndewoo ba suñuy biir fees dañuy ñëw toog fii di déglu xasida ak di ko jàng mu mel ni sëriñ bi dafa waxoon ni xasida yi bu dee ak njanaawa bu dee xasida yi bu dee ak njanaaw ki koy jàng mooy laaf yi ki koy déglu mooy dunq yi te ñun ñëpp maase nañ xam ne te njanaaw loo xam ne jàpp nga ko boo suqee ci moom juróom-ñaari dunq kese boo ko bàyyee dootul naaw kon njanaaw li day mel ni ay dunq mënu cee ñàkk mu mel ni déglu ak jàng ñoo yem daraja ñi ngi wuute rek ci pas-pas yi ndax mën nañoo toog fii kuréel mën naa taxaw fii toog fii di jàng yow miy déglu nga amee ci njariñ loo xam ne kii jàng sax amee ko ci ndax kii jàng peut-être xëy na mën na am ne mi ngi jàng waaye ma ngi ca boole di déglu ñi koy tàccu ak ñi koy pis fi tasu ak ñi nga xam ñi ngi yuuxu ba dugal ci àddina ba nga xam ni njariñ lam ca waroon a amee mën na ko caa bañ a am waaye kii déglu suñ borom mën na koo xéewal mu teewal pas-pasam teewal goo xamante ni dootul yëgati ne mi ngi dund sax ci àddina kon yàlla mën na ko coo faye loo xam ne fayu ko kiy jàng looloo waral sëñ Saliou boo ko seetloo ab kuréel bu ma saa taxaw di ko jàngal ku ko nuyu du la fay te du nuyoo bu toogee di déglu jàng du nuyoo du fay nuyoo lu ne mën na koo def ci kanamam sëñ bi boo ko waxee mu tontu la ba mu des jàng xasida su ko xasee di déglu nit moo du koo wax ba mu tontu la da koy déglu ndax jàng xasida ak jaamu yàlla la ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ni wajhal kitaabat yi kullaha hibaada yaa man lahul hibaadu wala hibaada suñ borom def na sama xasida yi lépp ak jaamu la yow yàlla mi nga xam ne yaa moom jaam ñi moom seenu jaamu kon xasida yi ak jaamu yàlla la ak jaamu yàlla nag deesu ko foowee comme deesu ko foowee nag moo tax sëñ bi bu mësaan di jàng amul kenn mënta wax ba mu wax ak yow li feeg njàng mi àggul kon kii teewlu na jàpp ni moo kii jàng ñoo yemub àtte li ci am solo mooy pas-pas bi kii jàng nag ginnaaw bi xasida yi moom ñun ñëpp maase xam nañ ci ne Sëriñ Tuubaa li ko yàlla defal ci xasida yi la ko jaaree te kenn mënatu koo am loolu moom ñun ñëpp dëppoo nañ ci léegi fi ñuy rawantee mooy pas-pasum jàng mi bu ma ñëwee tey di jàng waaye li ma intéressé lépp mooy ku ma xam mbaa ku ma naw mbaa ku jàpp ni damaa mën a jàng mbaa ku may jey loolu moo may intéressé waaye yow da ngaa ñëw di ko def xaalisan li wajhillah bëggoo ci aw tur bëggoo ci dara yool bi nga ciy am duma ko ci amee loolu moo valable ci ku koy déglu moo tax nañu sellal pas-pas yi ci xasida yi daaj yi ko mag ñi doon jàng it ñu sax ca yooyee daaj te bañ cee indi yeneen daaj yoo xam ne bu sëriñ bi teewoon du ko déglu ndax nitu yàlla lu muy déglu da dul bokk ak beneen nit lu muy déglu ndax nitu yàlla déglu lu muy déglu barke bi ko ci suñu borom di defal moo looloo waral déglu gi mu koy déglu lu jamono yàgg maanaam du soppiku looloo nekk ci alxuraan jóge gi mu jóge ci suñu borom màggaay gee tax lu jamono yàgg alxuraan du soppiku day gën a bees day gën a neex day gën a yéeme. ni mu ko waxee rek mooy sama xasida yi kawe na bépp jaamu yàlla boo mën di gis kon tamit boo indee ci lu mel nii wax dëgg yàlla sant yàlla lay doon te it yaakaar naa suñu classe gi nafaraat danañ mën a indiwaat ci bind bu tooy bi nii nga ñu jox xanaa dañuy ñëwaat rek ko gis Sëriñ Abdourahmane xam ko ci kuréelu ndonga ahlu tarbiya Serigne Saliou Mbacké yi rawatina ndonga yi jàng fii nii ci baasub Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké bi Sëriñ Abdourahmane programme njàng mi ñu bëgg a xam programme njàng mi ni muy tëddee ndax njàng mi ci bisub safar bi lay doon wala ilaaka wala bis yu jiitu safar gi lay doon at yenn kuréel ak yenn ñooy taxawee njàngum xasida moomu ci biir baas bii nii. jërëjëf sëñ Massamba am na solo loolu mu mel ni baas bi comme ni ma la ko waxee léegi rek dañ ko fay def du dara lu ngir jàngi xasida rek ndax xasida sëñ Cheikh mi da koo fonk lool ba yemale ko ak dara fi ma njëkk a xamee ni sëñ Cheikh fonk na xasida loolu bi fi Ablaye Wade doon ko seet si doon ñëw mu fekk ko bustaan mu soxla woon mu woo woon kuréel yi ngir ñu ñëw teeru ko foofu ba ñu ñëwee dañoo fekk ñu defoon gamaat bu mel nii nga xam ni day mel ni ña doon def baas ba la ñu programme woon mooy bu nitu àdduna yooyu ñëwee ñoom ñooy yëg ca kaw teg seeni sées ngir taxaw fa di wax waaye sëñ Cheikh ba mu gisee loolu dafa wax ni fa nekk ca kaw moom jàngkatu xasida yi ñoo ko yeyoo moo tax nañ ko programmel jàngkatu xasida yi nga xam ñoo fa taxawoon di jàng ngir wane ni kon baas bi li muy rëy di fi jàng xasida ak di ko fi déglu rek ko fi tax a jóg
mu mel ne ñin ko seqal nag dafa bokk ci waa këram ñi nga xam ne mooy ñoom sëñ Moustapha Kane ak sëñ Lamine Sey mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci xasida ak ndonga tarbiya ñoom ñoo ko seq mu mel ni njàng mi ngi door 17 safar muy samedi ginnaaw bi 8h jotee ci la ñuy door njàng mi nag dañ koy def ci ñetti programme mooy ñoom Lamine Sey bu ñu tegee kuréel mu jàng ñaari waxtu kuréel boobu dafay wàcc su ko defee ñoom sëñ Moustapha Kane indi kuréel boobu jàng ñaari waxtu kuréel boobu daal di wàcc su ko defee ñu indi donga tarbiya ñu kuréel jàng ci ñaari waxtu kuréel boobu daal di wàcc nga xam ne lu dul waxtu julli yi saa soo xamee ne waxtu julli jot na dañuy bàyyi njàng mépp daal dem julli ndax liggéeyal Serigne Touba muy ci xasida yi muy ci xitma muy ci lu mën a doon saa su waxtu julli taxawee dañuy gaaral lépp dem julli ji ba noppi ñëw àggali ko ndax Serigne Touba mës naa toog ci njaareem am ñu koy sàkkatal sàkkete bi ñu sàkkatee di ko sàkkatal mu génn dem julli ji ba ñëw fekk leen fa ñuy sàkkate mu laaj leen ndax da ngeen a julliwul ñu ne ko déedéet mu daan ne leen biñ noddee ba fi ñu jullee ba pare lépp lu ngeen fi sàkkatoon tiri leen ko te dem julli ji ba ñëw doog a àggale liggéey bi kon day mel ni julli moom saa su teewee Serigne Touba da koo fonk ba yemale wutoon ak dara nga xam ne waxtu julli rek lan settee mu mel ni 17 safar boobu dañuy fanaanee jàng ba bët set 18 safar bi tam ñu commencé ndax fukki kuréel ak benn la dongay tër bi dajale ngir ñu ñëw bokk koog ñële waaye day mel ni donga yi li ñu yor ci kuréel bari na lool ndax dongab sëñ Saliou boo gis muy dem soo ko bettee na ko daajal ma mu daajal la xasida soo ko cuq ngir mu jàngal la ñëpp la ci sëriñ bi tàggat waaye dafa am ñoo xam ni nangu nañoo nekk ay donk ci njanaaw li am na ñoo xam ne nangu nañ cee nekk laaf ci njanaaw li waaye ñoo bokk àtte képp ndax ku ci bokkut ci njanaaw li du dem kon day mel ni déglu ak jàng ñoo yem bépp àtte kon nañ ci góorgóorlu bu baax mu mel ni njàng mi sëñ Massamba 17 safar lay commencé ba 18 safar ci 8h boo ñu tàmbali woon ci lay arrêté lépp du selaw lu dul waxtu julli ñu fiy wàcc ay kaamil di fi jàng alxuraan di fi tudd yàlla di déglu xasida ak di ko jàng ak di joxe ay bernde ci ñaari fan yooyu ba màggal gi jeex loolu nag ñu ngi ciy woo ñëpp ku fi ñëw di nga fi dégg si yàlla yi kase ci kattanu yàlla jërëjëf. Serigne Abdourahmane ci leeral gu am solo googu nga leeral ci biir bâche bi mooy couleur yi ni ñu war a doxee ak njàng mi ni mu war a tëddee ak lenn lu nekk rek tënku ci programme moom mii ñu feggaloon nag muy Serigne Abdourahmane ku ko xam ko ci wax dëgg fa yàlla am ko bëgg xasida yi te it ku fonk lu muy def lool te wormaal xasida yi lool te it moo taxoon ñu am ak moom plateau bu yaatu bu yanj bi di sant bu baax rek di ñaanal bu baax suñu jàmbaaje muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax depuis bi fi Serigne Saliou jógee ba tey daa mel ne wëccut liggéey bi mukk mu des ginnaaw ànd na ak ndonga tarbiya yi ànd ak ummul islam bi yëpp kon Serigne Abdourahmane di ngi lay sant bu baax di la gërëm Serigne Abdourahmane ginnaaw biñ la laajee nga ñëw ci xasida yi wax ci lu am solo ñëwaat ci màggal Touba gi tamit wax ci loo xam ne nii tamit wax dëgg yàlla am na solo lool nga ñëwaat tamit ci li nga xam ne nii mooy couleur bis bi dañ la ci sant bu baax di la gërëm xanaa di la lax sa kàddu gu mujj rek sa kàddu gu mujj rek ci groupe Khelcom communication. Sëñ Massamba ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax waa groupe Khelcom communication di wax ni rek lii jëfi sëriñ bi la te it gëm nañ ni loolu lu sëriñ bi gërëm la ndax fi ñu leen di seen saa suñ leen gisee ci YouTube bi rek mooy lan lu jëm ci yàlla mooy lan lu jëm ci liggéeyal Serigne Touba mooy lan ci wàccaayu màggal foo leen fekk rek ci lu neex suñu borom te neex Serigne Touba rek moo leen tax a jóg moom ci ngeen di dox ci ngeen di xëy ci ngeen di gont te amu leen heure amu leen benn waxtu woo xam ne du ngeen ko jóg di yàq seen i nelaw lépp rek ngir yaatal liggéeyu Serigne Touba bii nga xamante ni moom la ñu bàyyee. loolu nag dañ ciy sant yàlla bu baax te xam ne liggéeyal Serigne bi la ndax mosuñu leen a gis ci benn barab boo xam dañ leen di gis seen caméra yi ngeen di ko fa tiimale mu nekk barab boo xam ku ko seetaan xeeb leen mukk loolu nag dañ ciy sant Serigne Saliou ndax daf ñoo yee ab sëriñ ak ab taalibe ab sëriñ jamono dafa jaxasoo moo tax waaye ñun danoon gën a dolli sant ndax sëriñ bi daf ñoo yee te am murit dafa war a yeewu bu baax ndax sëriñ bi bu bindutoon Sëriñ Tuubaa bu bindutoon dana doy waar lool ndax dafa bind bu baax wax nan la murit war a mel bind bu baax wax nan la ab sëriñ war a mel loolu nag dañ koo xam bu baax a baax sëriñ bi ci la ñu jaaraloon moo tax dafa waxoon ni su ma gisoon beneen yoon boo xamante ni moo gën a leer yi ma leen teg ma teg leen ca waaye jàpp naa ne yoon yu ma leen teg wenn yoon wu ko gën a leer amut moo tax ma teg leen ca kon sëriñ bi xeebloowuñu kenn waaye yéemloowuñu it dara sëriñ Touba rek kañu ñor te it moo leen jor kon nag ñi ngi leen di ñaanal bu baax suñu groupe bii suñu borom def ko mu nekk groupe bu mag a mag a mag law ci mbooleem àddina te lépp bañ a génn li kër gi tey rafet nañ ci njort bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Abdourahmane ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax ci disponible bi nga ñu may ndax dañ laa fekk sax ci xidma bi ci biir bâche bi lañ la fekk nga
ngir lekk yaatal njàngaleem sëriñ bi waaye li nga wax ne ab murit daa war a am na mu war a mel xanaa dañ la koy dëggalal rek li sëriñ Tuubaa naan saa booy ànd ak nit nga dem ba tàqalikook moom ay at bu ñëwee téyal ci moom ndax xamoo ban jikko la indaale kon sëriñ Tuubaa jàpp naa ne jàngal na murit na mu war a mel at na mu war a dundee ak ay moromam ak ay maasam kon ñi ngi sant yàlla bu baax di sant mbokki jullit yi seetaan groupe Khelcom communication yëpp di la ñaanal tamit yow suñu borom may la wala yahab salaamatan wa aafiya wajal xayaati ayata shaafiya kon jërëjëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon yéen a ngi doon ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci kër Serigne Saliou ñu fekkoon ak Serigne Abdourahmane doon amoon moom waxtaan wu yaatu wi wu am njëriñ yi kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërëjëf Serigne Abdou ñu ngi sant bu baax. jëf mbokk yi nga xam ne yéen a lay topp seen jotaay bi nga xam ne ñu ngi koy amale fii ci kër Serigne Saliou Serigne Massamba Lo feggoo woon teeg Serigne Abdourahmane mu indi ay question yu am solo jëmale ko ci màggal gi xam ngeen ni ko wax alxuraan wax xasida ñu fekkoog sëriñ Habib Bousso mi nga xam ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllum alxuraan ji fii ci biir baas bii sëriñ Habib Bousso bu bëggoon a xam nosub liggéey bi ci kaamil yi fii ci kër sëriñ bi ci jumaa ji loo ñuy tënkal ab leeral boo xam ne dana jëm ci mbooloo mi nga xam ne ñoo koy seetaan. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di jëlee ci nuyu bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne tey moom la yàlla dogal mu nekk ci bopp yoon wi di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko fi di nuyu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké muy jëriñu kër Serigne Saliou suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak i rakkam di siyaare Cheikh Abdou Lahad Guèye bu baax Cheikh Abdou Lahad Guèye de li nga laaj moom danañ ci sawar a tontu lool ndax ku ne xam na ne ku ne màggal ne alxuraan ku ne sant ne alxuraan ndax alxuraan ci la lépp tàmbali ci la lépp yam te ku xam Serigne Saliou Mbacké ne moo dolli njàngum alxuraan ñetti kaamil ci màggal gi ak njàngum xasida bi ndax moo ko ci dolli kon yàlla na bu mu jógee ci saayir ëttam bii alxuraan dafa war a jël bu baax a baax ndax fii xam naa li ñu fiy wàccee ci ay kaamil alxuraan par màggal ay téeméeri kaamil lay doon ndax màggal bu njëkk gi ñu ko fi njëkkee def seen Cheikh Ahmadou Mbacké ànd koog ñun joxoon nañu li man fukki kaamil alxuraan ak juróom yoo xamante ni suñ ko daan tas yëpp la ñu tasandoo te kuñ ci joxub jukki rek dañ naan da nga koy jàng nangami yoon nga xam ne loolu dañ koy bu ñu suba la màggal ak suuru màggal dañ koy yendoo ba mii di ñu arrêté bu tàkkusaanee ñu tàmbali ko ba wax guddi gi dañ koy fanaane ba set nga xam ni ñu fi wàcc ci ay kaamil kenn xamul nu mu toll si jamono ji ñu toll nii nag njàngum alxuraan mi nit ñi fonk nañ ko fonk boo xamante ni te loolu lépp ci maanaam barkeb jëmmi Sëriñ Saliou mi nga xam ne moo ko dolli ci liggéeyam ndax doomi Sëriñ Tuubaa kenn ku su nekk dafa am sas lu la Sëriñ Tuubaa sas boo xam ne soo exeré yow loolu nga war a def ña fa jiitu woon lañ doon soññ loolu mooy seen liggéey waaye ku ne xam ne alxuraan yi ni muy doxee léegi ci màggal gi loolu Sëriñ Saliou moo ko fi andi Sëriñ Saliou moo ko fi andi ba tax na bi yàlla dogalee sëñ bi làqu ñu dégguñu ko wax dëgg yàlla liggéey bi waxtu wu nekk dañ ci am lu kawe suñu jox waxtu wu nekk rek dañ ci am lu kawe suñu jox nit ñaa ngi ñëw ñu ngi koy jàng ba daaw jënd nañ lu mat fukki kaamil ndax chaque année dañuy yeesal kaamil fii ma wax yow ni rek xasida liñ ci commande la xam nga ne xasida seeru waaye liñ ci commande ñu ngi toll ci 196 000 yoo xam ne moom lañ ci commande la yoo xam ne dañ ko plastifié pour war koo durus nga xam ne yaakaar naa suba war naa koo jël ci suñu Abdou Jaxate mi lañ ko commandé kon ñu xam ne ñun amul lu Serigne Touba te fii ku fi ñoo xam ne bernde yeeg njàngum kuréel yi njàngum durus yi njàngum alxuraan yi dara du man te loolu lépp nag loolu moom mooy ak cant jërëjëf Serigne Habibou Bousso ci leeral yu am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee ci kër Serigne Saliou mu mel ni ñor na leen ñor goo xam ne ñor gu doy ni gam ñoroon Serigne Saliou ndax jëmi màggal ku ko wax bernde wax alxuraan wax xasida moom mi ñu feggal nag di sunu jëriñ di sunu sëriñ di sunu kilifa ñu dénk ko lépp lu jëm ci wàllum alxuraan ji mu koy teewal fii andi cuuraay yeeg parfum yeeg bernde yeeg dara du manqué nu bëggoon a xam kañ la liggéeyu kaamil bi tàmbali ci biir baas bi ak fan la yem. waaw liggéeyu kaamil yi mi ngi tàmbali ci bu ñu suba la màggal ci suba bi ci yoor gi bu ñu xëyee suba 8 heures ci suba dañuy tàmbalee wàccee ba bañ noddu tisbaar ñu daal di wàcc dem xewlu indi bernde ñi fi baax bi fu ñu sëlmalee tisbaar ba nga xamante ni maanaam tàkkusaan gi léegi mu dugg ñu tàmbali ci la ñu nekkaat ba timis bu ñu sëlmalee timis nag dañuy wàcc bu dee suuru màggal nag moom yoor gi xam nga ku ne màggal yoor gi voilà waaw
màggal gi yor-yor bi la yor-yor bi nag moom buñ xëyee ci la ñu nekkaat comme waxtu woowu rek ba saa yi bu ñu noot nañ ko subaa dañu arrêté njàng mi xewlu ba tàkkusaan ñi tàmbaliwaat guddi gi dañ koy fanaan guddi màggal dañ koy fanaane ba bët set durus mi moom du arrêté waaye bu ñu suba la màggal daal lañ koy tàmbali waaw xam nga buñ màggal ba ci suba gi nag moom day fekk nit ñi di wàccaay bagage yooyu ak gan ñi nga xam ñooy ñëw ñu ñëwoon màggal dañuy ñibbi waaw nag doo suur màggal bi suba gi duñ mën a jàng loolu moo ko waral waaye ñetti bis yëpp moo waroon di am waaye li mu nekk ab baas nag ak gan ñi ñëw di dem ak a ñëw ak donc yi nga xam ne ni moom dañoo màggal seen ñëw fas yéene fee wàcc kam ndax ñoom dongay Sëñ Saaliw Sëñ Cheikh mu Sëñ Saaliw dañoo waxoon lu am solo dañu Sëñ Saaliw li mu am manquewul dara mooy jëmm joo xam ne am na lépp am na ay jànkati xasida am na ay jànkati alxuraan am na lépp loolu soxla rek ci kër sëñ bi am na ko waaw loolu la Sëñ Saaliw waxoon nga xam ne daara ju nekk rek fanweer daara ak benn daara ju nekk boo fa jëlee ñetti nit rek dañu mën a wàcce ci kaamil alxuraan day bari te ñun ñëpp dañu mokk alxuraan. jërëjëf sëñ Abdou Bousso ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral nga ko ci njàngum alxuraan mi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci kër sëriñ bi durus bi nga xam ne yitteel na leen ndax surneb màggal gi bëccëgu màggal gi guddig màggal gi da ngeen koy fanaanee def waaye nag ñi nga xam ne ñoo koy def it dara du manqué ci ñoom taxawaay bi am na solo tubaarkàlla macha allah yitte ji nga xam ne jël ngeen ko jëmale ko ci liggéey bi day mel ne loolu moo gën a leen sëriñ bi sëriñ Abdou Bousso boo fekkee da ngay joxe sa kàddu yu mujj loo ñuy wax kàddu yu mujj. waaye suñu kàddu yu mujj de xanaa di soññ ñëpp di woo ñëpp mbooleem koo xam ne ni rek sa bunt ci Sëriñ Tuubaa mooy Sëriñ Saaliw rek ñu ngi la ciy woo ndax ginnaaw loolu la ñuy féetale muy suñu cër muy wàcce kaamil alxuraan te ku ne xam ne alxuraan Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ni mooy suñu bunt ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fu ñu ko mosaan a ber rek ñam fay nekkal ñëpp ñu mokkal alxuraan la ñuy doon ndax nettal nañ ci xista ne mos naa woolu sëñ Moussa Alima Gueye buñu dee woo mu mag mi ki nga xam ne moo ko féetee mag ci ay at dane waxuma mii mu mag mi laa wax ñu ne ko mii moo ko mag ci at mu leen déedéet ki mokkal alxuraan mooy ku mag kon kooku fi mu tegoon alxuraan kenn tegu ko fa te alxuraan mooy lépp alxuraan mooy li nga xam ne mooy lépp Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliw daan wax ne ku ma mën a jàngaleel te doo ma dóoral nga jàngaleel ma ndax bi mu liiree ci xasida gi Sëriñ Tuubaa ne biix di yaari bi laa bukkaay te xam ne li Sëriñ Tuubaa ñaan suñu borom may na ko kon man yaral ma sama njaboot gi te bu ñu jooy kon ku ne xam ne te alxuraan mu ne ku dóor daaw nga jàngale xare la ku dóor daaw nga loolu la Sëriñ Saaliw waxoon te dong yi li fi mokkal ci ay dong ay junni dong lañ am si ñoo xam ne fi mu ne ay commerçant lañ te ay xaafis alxuraan lañ yuy dox am ñoo xam ne dañuy jaay café te ay xaafis alxuraan lañ yuy dox kon nag fu ab dong nga nekk rek da nga xam ne mbégum sëñ bi sa mbég la rek ñu ngi lay woo ci tànt bi nga ñëw teew ci donte ñaari waxtu nga fi def la nga xamante ci durus alxuraan ñu taxawee ko ndax loolu rek ñaari fan la yomb naa muñ ñu ngi soññu ñëpp di ci woo ñëpp di jaajëfal ñëpp jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Abdou Bousso macha allah ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral nga ko ci liggéey bi nga xam ne dénk nañ la ko mu jëm ci kër sëriñ bi muy alxuraan bi nga xam ne yaa ngi koy taxee fii jaajëfal la bég nañ ci yow kontaan ci yow ndax taxawaay bi am na solo macha allah kon mbokk yi sant leen gërëm leen yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen site bi di groupe Khelcom communication way leen rek di ànd ak ñun ndax jotaay yi nga xam ne mooy jotaay màggal gi fas na ni yéene ànd ak yéen ci jotaay màggal gi moo xam xibaar yi moo xam jotaay yi nga xam ne moom lañuy def ngir waajtaayu màggal gi incha allah rabbi lépp rek daañu leen ko jege ba mu jege leen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبص والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من بي مكسيم الأمن والبشر
18 Safar bu Magal de Touba.